yéen a ngi seetaan Direct 24 TV. asalaamaaleykum chers internautes ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax di leen jaajëfal tey nag seen émission li ci biir kër yi ñëw fii ci Ndindy Serigne Fallou fekk fi benn phénomène boo xamante ni bii macha allah artiste la ndaanaan la di doomi géwal di sëtu Yandé Codou Sène tey ñu ñëw fekk si ko fii ci Ndindy terminus Tata ligne 2 yéen ñuy seetaan ci Direct 24 TV di leen nuyu di leen ziar bu baax waaye di leen jaajëfal di nuyu sama caméraman Ibrahima Khalil di ko jaajëfal bu baax a baax a baax Maodo nuyu naa la. Buur ñoo ngi lay fay. ñoo ngi lay delloo fay bu baax a baax ñu ngi ziar ñu ngi gërëm si ni naataango yi nga xam ne si ñoom lañ bokkal nekkal fii ci arrêt bi di nuyu sama clients yi nga xamante ne si doyloowun kenn ku dul man di itam di la gërëm di la delloo njukkal. ak sa nuyoo bi am na solo di la jaajëfal bu baax tey nag Direct 24 TV di seen boo xamante ni àddunaa koy seetaan ñu doxantu ba fii tey seet si la war a def ak yow émission li ci biir kër yi li ci biir kër yi nag nekk émission boo xamante ni bàyyiwul dara bàyyiwul jafe-jafe askan bi yow ngay borom kër tey nga jàpp ne lan la ñu war a waxtaanee ci biir kër yi. waaw li ci biir kër yi moom xanaa responsabilité rek moom moo nekk ci biir kër yi. ndax boo dee borom kër. am na yu bëri yoo xam ne si da nga ko war di muñ. dëgg la di ko jëlale di ko bàyyi muy jàll. ndax itam njaboot boo ko xesee def responsabilité yéeg na la. dëgg la tamit kër yi da nga ciy gis loo xam ne si kenn mënul wax lépp daal. dëgg la mais yow mi nga xam ne si yow yaay responsabilité. xam li nga xamante ne si moom nga bëgg ci sa kër. yow yaay xam li nga mën a doxee ci sa biir kër. dëgg la tamit buur. dëgg la ngay doomi géwal tey yor kër wëlbatiku nag di liggéey ci li nga xamante ni dafa nekk liggéey bu xaw a compliqué. Maodo nan ngay dundee sa biir sa waa kër ak liggéey bi. ok buur man ni may dundee sama waa kër ak liggéey bi mooy maanaam bouger moom ku ne xam na ne xolam léeg-léeg day sedd léeg-léeg xolam di tàng mais boo amee ñu la comprendre rek après léegi loolu du doon benn problème tamitam bégal sama waa kër bu ma liggéeyee nag. dama leen di daggal ndawal gu rafet. déggal loolu ñun xam nga géwél lan waaw waaw. dama leen di daggal ndawal gu rafet bu ma demee defal leen ñu togg. kër gi neex. waaw kër gi doon kërum ñëwal kër gi day neex. dëgg la waaw ñun noonu la ñuy dundee daal. li ma ci gën a neex ngay sëtu Yandé Codou Sène. waaw Yandé Codou nan nga bokkee ak moom. waaw Yandé Codou Sène ni ma bokkee ak moom dafa jur sama yaay. daa jur sa yaay. dafa jur sama yaay Fatou Mbaye Yandé Codou ñaari jigéen la am. dëgg la muy Fatou Mbaye Aïda Mbaye. Fatou Mbaye Aïda Mbaye. waaw ñaar ñooñu la am. amoon ñetti góor ñi ñenn ñi des dinañ. ndeysaan mu des kenn mu commissaire Mbaye sama nijaay. commissaire Mbaye sa nijaay moo nekk Dakar ci orchestre national. dëgg la. ok Yandé Codou noonu laa bokkee ak moom. moo jur sama yaay. moo jur sa yaay. ok ngeen di ay ndaanaan nekk ay doomi géwal en tant que sëtu Yandé Codou Sène nga bokk ak Assane Ndiaye bokk ak Waly Ndiaye. waaw dëgg na ndeysaan bokk ak Abdou Karim. nan ngeen di dundee ca biir kër ga. waaw xanaa dund ngéwélin rek. te itam bokk deret bokk benn. dëgg la doon benn ndax ñun kenn du lekk dara bàyyi sa morom. ndeysaan ñun ñoo bokk lépp ñoo bokk ndey bokk bàyyi. ndax àdduna amul solo. dëgg la te loo fi gis itam et puis buur day jeex. dëgg la ndax it yàlla moom mayut kenn daf lay dénkaane rek. ndeysaan mais li mu yor daf koo dénkaane donc. daf koo dénkaane jox ko nit nga sax ak moom ba dàkk. dëgg la ma ci jàllale waale di gërëm sama njaatige. ndeysaan galas ku baax. dëgg la ku yiw mooy ki taxawoon fii sànq. dëgg la di sama njaatige. ndeysaan bu ma bëggoon nagu 2 millions mu wékkal ma ko fii ci taabal ji. ndeysaan macha allah et puis émission bi dama bëggoon mu jege mu bokk mu fekke ko. dëgg la dane man nag boo bëggoon nagu 2 millions dama la koy wékkal ndax da ngaa baax. ndeysaan bokk ak man lépp. ngoram foo ko app weesu na ko. dëgg la ku baax ci man. ndeysaan ku ma bëgg ku ma yiir. Yandé Codou képp ku ko xam ne ndaanaan la woon fii ci Sénégal ak bitim réew est-ce que lam doon def muy way loolu wàll si na ci seen biir kër. waaw ndeysaan bu ci kanamee bu Waly ñëwee. waaw di nga xam ndax Waly si na fi mu déet. dëgg la ndax ñun sunu maam fii ku fi woy gaynde waaw boo fi yaa xam nga ne ñun ñoo ko moom. dëgg la te ndeysaan sama maam. président Sédar Senghor. waaw ba mu wàccee liggéey. ndeysaan sama menn maam moo ko tiimu woyal ko biir palais. ndeysaan amul beneen géwél bu ko def ci àddina. déedéet du kenn. ndeysaan sama maam moo am audience boobu noonu. ci àdduna. ndeysaan dëgg neexut mën nañuy gis nii nag waaye nag fa nu juddoo. ak a yaatu tey te rëy. loolu leer na. waaw diggante Yandé Codou Sène ak sa maam. diggante Senghor ak sa maam Yandé Codou Sène. Si. loolu lan la woon. non ànd bu yàgg
ànd bu yàgg et puis en même temps Senghor xam nga da doon def ay tournée. dëgg la bi mu daan def ay tournée mu ngi ko doon defee côté Gossas. bi mu ko doon defee côté Gossas doxantu ba somb mu am fa meeting. bi mu fa amee meeting Gossas foofu noonu bi mu fa amee meeting mu jàll si somb sama dëkku maam. dëgg la sam maam booba sam maam day fecc xam nga sam maam ci fecc lañ ko gën a xamee woon ne ci lay investir. dañu yaakaaroon ne ci lay réussir muy fecc. waaw fecc lañ ndax yaakaaroon fecc la gënoon a mën. si fecc lañ yaakaaroon ne ci lay réussir. après léegi dafa mujj wëlbatiku ñu defal Senghor benn cours nii bi ñu ko defalee. léegi bi ñu ko defalee cours bi di ko mitinal noonu sam maam fecc ba jël poto ndox bi mu ko may woon ndox. dëgg la di ko jox far poto ndox bi mu naan ba pare sam maam jël poto ndox bi tuuroo ko foofa lan xamante ñoom ñaar Senghor ne leen wool leen ma kee. ndeysaan ñu wool ko mu ñëw Senghor dee ko ne ko may naa la audience dama bëgg nga fekk si ma palais sam maam ak Senghor noonu lan xamante seen xamante ñoom ñaar. ndeysaan macha allah ba tey loolu wàll si ba ci sa wayjur wu jigéen nga xam ne tey bu demee biir kër Serigne Abdoul Karim Mbacke Falilou bu nee der rek Serigne bi day joxe ndigal pour ñu ba ko mu way. waaw non sama maam sama yaay dafa am wàll ci waa kër Serigne Abdoul Karim ndax yaay puy moom moo ko gën a bëgg. ndeysaan ndax moom saa bu fa ñëwee. ci keesu yaay puy daanaka fa lay toog ak moom. ndeysaan te itam daf koy safoo di ko ndamoo di ko tiitaroo. nii la demee. noonu la demee tey jii en tant que jeune nekk sëtu Yandé Codou Sène fan nga teg sa bët pour egg fa ci wàllu aar. waaw man moom ci wàllu aar boo bëggee dégg dama koo jox sama grand yi fi mu ne nii. da nga koo bàyyee grand yi maa ngi ci ndawal li. waaw mais léeg-léeg gars yi di dem fenn nga dar leen de. parce que man dem naa ay programme gis la fa. parce que man. tey boo bëggee dégg-dëgg bi may ubbi place bii boobu mu ma fekk Thiès maa ngi joué benn orchestre bu naan orchestre kii waa polygame. seen orchestre bi. boobu fa laa nekkoon di joué. jour bi ñuy ubbi place bi nii boobu fa laa nekkoon man ak Kaw Seck. ndeysaan bu Thiès. taaxi kaw. dëgg la boobu fa laa nekkoon orchestre boobu man fa laa nekkoon ba léegi nii dañ may woo. bu ñu waree joué dañ lay woo. dañ may woo téléphone bu ma mënee dem bu ma mënta dem ma yebal grand bi mu dem. dëgg la ok. kon maa ngi ci aar bi. dëgg la ñu gis ne tey. aar day dox suñu deret. aar day dox seen deret koo bàyyi. mais tey ji ku ko soxla woon fii nga xamante ni da nga bëgg ku la aaral nga soxla tey ku ci mel ne sëtu Yandé Codou Sène nan ngay def da ngay gis Maodo wala da ngay gis Waly wala da ngay gis Assane Ndiaye. non boo bëggee culture moom. boo bëggee culture. boo gisul Waly gisoo ma. daanaka doo am culture. doo am culture Assane moom daanaka mu ngi ci musique sénégalais. dëgg la. da Assane day kebetu te Yandé Codou bokkutoon ci luy ti kebetu. ci luy dëgg la. waaw dëgg neexut dëgg la. boo bëggee gis aar. ci culture. da ngay xool Waly wala man. wala yow. ok noonu dëgg la Waly day way yow tamit da ngay way. lépp ngeen teg ko ci culture. mais tey tëgg mi wàll si seen biir kër. tëgg mi ci seen maam ngeen ko donne wala ci seen wayjur. non tëgg mi dañ koo dond ci waajur ndax sam papa. dafa tëgg ba bàyyi. dëgg la. sama yaay di bokk ci waa kër Yandé Codou Sène kon mun naa wax ne. kon loolu dañ koo doon dafa doon loo xam ne deret la ci ñun. dafa doon loo xam ne deret la seen biir. waaw macha allah yow tey jii buñ la tegaloon mbëng-mbëng wala cool wala ndeer wala tunguni lan nga war a mën lan mooy sa sabar googu xam ne boo ko tiimee ñëpp kontaan. laa ilaha illallah balaa ngaa xam ne maa man dëgg nga jox ma ay cung. boo ma joxee ay cung wala nga jox ma mbëng-mbëng. ma mbalax la mbëng-mbëng ba nga noos. déggal loolu. waaw. tey bu ñu bëggoon nga dikkal ñu si culture wayal ñu tuuti si séeréer lan nga nuy wayal. waaw. Lewo korjore maɗo hano zerero. ndeysaan Lewo korjore maɗo hano zerero. Lewo dayame moroɓe hoppolse. ndeysaan macha allah Lewo pole lewo matni Senghor. loolu sama maam moo ko woyoon président. moo ko woyoon président Senghor. ndeysaan. ndeysaan lii nekk lu neex lool nga xam ne bi nga ko woyee sama yaram daa daw. lii ton bi dafa naturel ci yow wala loo incarné la ton Yandé Codou Sène bi. ndeysaan loolu dafa nekk loo xam ne sin don la. ndax dafa yàgg ci ñun dafa nekk ci sin maam. dëgg la doon deret ci ñun. doon deret ci yéen. waaw lu doon deret ci ñun loolu. dëgg la lu yàgg dëgg la. ndax li nga xam ne nit ki li nga nàmp. dëgg la. rek nga mën a doon. ndeysaan li nga nàmpul mënoo koo toppandoo ba doon ko. maa la wax lii. nii la demee. léeg-léeg ma dégg sax nga ne dugg xel la danga xel la. waaye mela say waaja. ndeysaan. dëgg la balaa ngaa xam ne cim
boo déggee mbott mënum ndox it du ndox mun baxal. du ndox mënu baxal. waaw mbaadu bu ci duggee ay mbokkam ñàkk ko. dëgg neexut. waaw waaw. tey nag bu ñu jugee foofu noonu dañuy ñëw ci sa wàllu liggéey. waaw. liggéey bi nga ko sancee fii est-ce que mi ngi avancé. waaw ñu ngi sant. ñu ngi sant suñu borom bu baax. parce que dañ ne ndaw. boo jógee rek ngir daan doole. di ca suturlu. dëgg la. di ca tedd di ca am ay waruwaay. sa soxna fu mu la laajee nga jox ko. dëgg la. kooko sant bu baax. ndeysaan. ndax ñi teg nga ne la tey amul loolu nga am. waaw loolu am na. maa ngi sant Serigne Touba bu baax ak Cheikh Mamadou Fadal ak sama Serigne Serigne Khalil Mbacke. macha allah. waaw maa ngi sant Serigne Fallou bu baax nag. ak saa. ndax di ko sant moo tax ma tuddee ko place nga bi. tuddee ko place bi waa kër Serigne Fallou. muy waa Boussiri Serigne Fallou. ndeysaan macha allah. waaw ñun nag ñi ko seq yëpp ñu seq liggéey bi. bokk ci Serigne Fallou. ca. place bi place waa kër Serigne Fallou la. ndeysaan macha allah. lu fi ne Serigne Fallou ko moom. dëgg la. lu fi am Serigne Fallou ko moom. dëgg la. waaw nii la demee. macha allah fi mu toll nii nag émission bi jëm ci jeex. ñan ngay sant ñan ngay gërëm ak ñan ngay nuyu. waaw di sant samay grand rek. di sant Galas. waaw di sant Galas sama grand. waaw. di gërëm Waly. di leen gërëm bu baax a baax a baax parce que lépp ñoom la ñoo ma dooleel. dëgg la. ndax tey mënoon nañ maa xool ne ma ndaw laa duñ la teg ci barabu liggéeyukaay bi. mais dan maa jël dooleel ma ne ma nag bu ragal dara ñu ngi ci sa ginnaaw. dëgg la. loo bëgg dinañ la ko defal. waaye jubal dëggal leeral. macha allah parce que samay morom am nañ ko fi mais ay caaxaan ay tax ñu ñàkk. dëgg la. waaye nag yàlla nag bu la tàcculee da ngay fecc. dëgg la ndeysaan. ndax it dëgg neexut. macha allah maanaam am jëlal liggéeyal. dëgg la. ku la ko defal ku la bëgg la. waaw loolu am na de. te nag ndeysaan nag yu seer yi ay nag yi 1 million nag 800 000 ku la koy jëndal di la ko wékkal. boo liggéeyul kooku ci yow la. dëgg la. jël valeur bu toll nii defal la ko. defal la ko ndeysaan. kooku ku la bëgg la. dëgg la. mais nag nit nag nee nañ bu ñu dee boo dee wut. nit bu dee wut xaalis. wutal doomu aadama yi. wutal nit ñi dëgg la. ndax boo amul nit. am na loo xam ne si doo ko mën a am te lii am nit moom moo tax ma am ko. ndeysaan macha allah. noonu la demee te di gërëm Galas. sama grand. ndeysaan. sama xarit sama mag sama lépp. ndeysaan. waaw di ko gërëm bu baax ci dooleel gi may dooleel. dëgg di la. gërëm Waly sama grand frère. ndeysaan. waaw di ko gërëm bu baax. ndax mooy mag ji nga xamante ne si dafa boot rek xam. dëgg la. du ma jiital mukk ci lu bon. dëgg la. te balaa ngaa xam ne du ma jiital ci lu bon mooy nga laaloon ma tey. dëgg la boo ma ndeysaan. laaloon ngay xam nan la mel ci man. dëgg la xam naa loolu ndeysaan. mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal bu baax a baax tey seen émission li ci biir kër yi ñu defee ko fii ci Ndindi Sëñ Fallou terminus Tata ligne 2 fekk fii boucherie waa kër Serigne Fallou ndeysaan ki nga xamante ni moom ngeen jàkkaarloo loon di Maodo Malick ndeysaan bëgg li muy def bu baax a baax mën ko yit di sëtu Yandé Codou Sène jàkkaarloo woon ak Alaaji Bour Géwal Mbaye. waaw ndeysaan sama caméraman bi Khalil ma koy sant bu boo baax bëggee ndawal lu duuf itam ñëwal fii de. wa xam naa loolu Maodo qualité. mais da ngay fay publicité de. semence. ah du ma rey raj. dëgg la. te du ma rey ngooraan. maa la wax lii. barke borom Tuba. te it dégg naa dafa am ndekki yu baax yooyu defar. waaw. cornet yi gisoo leen. waaw xam naa bala may dem sax danga ma ci jox benn laxas. loolaal benn. waaw mbokk yi jërë ngeen jëf. Ok, kon ba merci. seen beneen numéro. Merci. ci direct 24 TV jërë ngeen jëf. ok. yéen a ngi seetaan direct 24 TV.